L'inégale répartition de la charge de travail a des effets néfastes sur l'accès des femmes aux revenus, sur la sécurité alimentaire et l'état nutritionnel des femmes. Financé par l'USAID, Spring est un projet qui vise à améliorer l'état nutritionnel des femmes enceintes, des femmes allaitantes et des enfants de moins de 2 ans. Une des stratégies multisectorielles d'intervention de Spring est la promotion des bonnes pratiques de genre, notamment l'appui des hommes dans les tâches ménagères et maraîchères et l'implication de l'homme dans la nutrition et l'hygiène. À cet effet, Spring utilise une approche dénommée la stratégie des champions. Des hommes déjà connus dans leur communauté ont été identifiés grâce à leur engagement aux questions liées au genre et ont été encouragés de sensibiliser leurs pairs. Avec un appui du projet Spring, ces hommes et leurs épouses ont été sensibilisés sur les bonnes pratiques de genre sensibles à la nutrition. Ils ont aussi pris l'engagement de partager leur expérience sur ces bonnes pratiques. Ces couples sont maintenant des champions engagés dans la sensibilisation sur ces questions dans leurs communautés respectives. buy bale bu diisee ma jël rato bi ñoddi ko ba mu set ñu boole ko jàppoo ko yóbbu seen ba tuur ko fa. xale yi tamit damay wàcc ñëw fekk seen yaay guddee ci leen ma jël ndox sang leen bañ set dama laab leen sax dama ko def man toggal naa leen sax. moo tax bu ma xëyee damay takk saret bi dem ci teen ba root bidon yi bu ma rootee bidon ma indil ko taajal ko mu ngi liggéey ndox mi pour liggéeyam bi gën a yomb ci kër gi. jigéen ñi fii ci ñoole wala man maa leen may suuf daggal leen terrain bi mais aussi maa leen jàppale pour defar leen ko ñag boo xam ne bii nii pour benn jur bañ siy dugg. kër ñaar a ko bokk benn loxo mënu dara. jigéen ñi bu ñu leen jàppalee ba nga xam ne ñoom seen jëmmi bopp am nañ seen jàmm kër gi day am jàmm ci kër gi bu amee jàmm day nekk loo xam ne day noppal borom kër gi. kon donc loolu ci lañ seet xam ne jigéen ñi bu ñu leen jàppalee ba nga xam ne seen liggéey dana réussir ba nga xam ne daañu ci mën a jëlee koom goo xam ne gi dana mën a dugg si biir kër gi loolu dana yombal seen yëngu-yëngu yi te aussi dana nekk loo xam ne danañu wàññil ñun ñi nga xam ne ñooy seen i borom kër ci yenn jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. dama xam ne utum ndox bi dafa baax ci suma jabar parce que liggéey bi dafa bari ci moom ma bëgg koo jàppale ci liggéey kër gi bu ko defee moom dina am jot pour mën a sang xale yi ñu dem école defaral xale yi ndek yi liggéeyam gën a wàññeeku ci kër gi daal. mooy ngëb rotoom di ma rotool ba mu suus yooyof ma bale su ma balee su ma buuboon tey gisuma ku ma jàppale damay sonn ndax attunu ma saako yi waaye su ma buubee ne ko kaa jàppale mu jàppale ma ñu ànd dem tuuri ko ca sën ba waaye seen na njëriñ la ci moom ndax su ko defutoon kër gi salte xale yi mën nañoo laal lu salte microbe topp leen ñu feebar biit buy daw wala ñu feebar yeneen feebar te ko noon tey du ci mucc du ma ci mucc ndax poosam du ko fekkee. dana ma gàbbal dana ma arrosé dana ma bayal jàppale bi baax na lool ndax nga mën da toppatoo sa njaboot. mais jàppale gi ñu jàppale ci lañ mën a xam jot ba mën a liggéeyal suñ bopp tool di si witt di andi si kër gi di dundal suñu njaboot loolu lu baax la lu yokk koom-koom la. léegi damay teel a pare liggéey waaw damay teel a pare liggéey damay am ndox du ma rooti bu ma ñëwee defar xale yi ñu dem école moom ci boppam sax dama koy toppatoo waa kër gi yëpp te suma morom yëpp fuñ toog ñu ngi koy waxtaanee waaye ñu ne ah kii de borom këram daf koy dimbale daf koy jàppale ñëpp buñ demee ci ndaje yi loolu lañ fay waxtaanee buñ demee tuur loolu la ñuy waxtaanee fu ma toll sax ñu ngi toppaan jabari champion waaw moo tax man am naa ci kontaan bu baax waaw. jàppee woon nañ ma góor gu ñàkk fayda di waxtaan ak ñoom di leen sensibiliser yu bëri daal ma di ci waxtaan ak ñoom ba nga xam ne fi mu toll nii fii ci Jamweli ak dëkk yi ko wër bëri na loo xam ne nii dañ koy jàppale jigéen ñi surtout rawatina tool bi waaye nag am na ci ñoo xam ne mujj nañ dem ba gis ne man mii jàppale bi may jàppale jigéen ñi nii lu baax la lu am solo la am na ci ñoo xam ne
fi ñu toll nii su doon ngoon ngeen fi ñëw da ngeen fi fekk lu mat fukki góor su may morom ay boromi kër ñuy ñëw di jàppale seen jabar yi. ñu bëri dañ ko gisee ne ma damaa yembare waaye biñ demee ba ci biir gis koom gi ci dugg gis jigéen ji biñ amee noflaay bi. ci loolu yëpp li ko indi mooy yenn soppaliku yi tax na sama yenn naataango yi nga xam ne dañuy yaakaar ne ay caaxaan la gis nañ ne ay dëgg la ba ñoom ñëpp dañuy jàppale léegi. su ma naataango ci dëkk buñ ma gisoon dañuy wax ne kii di dootal jabaram ah moom da day dootal jabaram ma ne leen loolu dafa baax ci jigéen jàppale ko ci kër dafa baax waaw léegi ñoom ci seen bopp ñu bari ci ñoom ñu may toppandoo waaw am na ñu bari jigéen ñoo xam ne góor yi dañuy jël saret takk dem ci teen ba yóbbu ay bidon rotal seen jabar indi ci kër gi dama di ñaax pour ñu jàppale jigéen yi ci kër yi daal ku am jabar nga jàppale ko ci kër yi ci liggéeyu kër gi. ñooñu ni ñu ko gisee am na ci ñooñu ni ñu ko gisee ak ñàkk fayda lañ ko gisee woon ci man ndax day ma wax ne bii lenn li nga def nii ñàkk fayda la te jabar fa laa not ba tax na ngay togg sa gëfee di koy bale la ka raxase la ka defi yow mu nekk ba. waaw waaye ba tax na fi ne nii bëri na ñoo xam ne topp nañ ci samay tànk fi ne wóor na ma ne fi ne nii ñii soppeeku nañ da ngay dem ci buntu kër fii ne nga fekk fa borom kër gi mu sëgg jël ratom di ratu matt ñu dem ka ji matt andi jóor fi ne boo génnoon fii taxaw léegi nga seen fi sare yu xeb ay gutti ndox di yóbbu ci kër gi. man dafa am loo xamante ne avant projet bi ñëw dañ ci doon yëngatu yàlla def loolu ñi nga xamante ne ñoom lañ dëkkal gis ne ñu ngi ciy yëngatu muy dañoo xalaat ñun ne ku góor ki ak ku jigéen ki ñoo war a am loo xam ñoo war a am ci kër gi lu ñuy def ñun loolu lañ gëmoon donc biñ ko gëmee doon nañ ko doxal ci suñ soxna moom lañ doon doxal ak moom en même temps di ko génnee ci biir kër gi da ko yóbbu ci mbedd mi mais ñu bëri gëmuñu woon ne loolu war na mën a nekk ba dañ doon wax ne kii dafa ñàkk bopp mais bi nga xamante ne projet bi ñëw na yóbbu ñu ci commune bi Thiaré formé ñu def ci ñoom wax leen lañ leen doon wax leen li ñu formé ñoom effectivement dañuy wax ne kon lii lu war a am la ci yow ak ñeneen ñi te mën naa la ci jox ñoo xamante ni léegi bu la neexee bu ñu leen woowee ñu ñëw ne effectivement parce que ñun su ci Grand Place la ñu nekk te dañ koy jàllale ci Grand Place yeneen village yi aussi la même chose dañ koy jàllale fu mel ni Thiakho Matar Maka Fass ak ni Touba yooyu yëpp dañ koy jàllale ci ñoom dama leen ne tey bu doon 10 léegi mën na 40 bu ma koy def man kenn bu doon 10 léegi dem na ci 40 bi projet bi ñëwee. L'engagement des hommes dans la promotion des bonnes pratiques de genre, notamment l'allègement des travaux des femmes et l'implication de l'homme dans la nutrition et l'hygiène, est une pratique positivement appréciée dans les communautés. L'adoption de ces bonnes pratiques permet entre autres une meilleure harmonie dans la maison, du temps pour la femme d'entreprendre des activités génératrices de revenus, une bonne santé et un meilleur état nutritionnel de la femme, des enfants et des hommes dans le ménage. Nous espérons que cette stratégie des champions puisse être pérennisée et mise à l'échelle pour contribuer à l'autonomisation des femmes et à la lutte contre la malnutrition dans toute l'étendue du Sénégal.